ñu jéem a jotaat Thiat Seck. Thiat Seck comme ça moom aussi mu sànni ci ay kàddu parce que moom ma nga ca woon ah voilà bu fekkee ne Zal Touré mu ngi ñuy dégg ñu ngi koy jéem a woo Zal bu fekkee yaa ngi seetaan Mbaye gars yi ne patt nga def tey. mais li ñuy wax laa dëgg merci. Mbaye après nga dajale sa benn question bu baax bu dëgër. nga fooxal noo ko formé ba mu baax nga dóor ko dégg alors Zal Touré. Mbaye ak ci jàmm. sant yàlla Thiat jege na la. waaw mi ngi nii toog waaw. d'accord lonk ma Thiat. mais sama xarit. Bonsoir la famille. Ouais, bonsoir Thiat, vous allez bien? Excusez-moi. Wala seetu man ñëpp. maa ngi nuyu waa plateau bi. ñu ngi lay fay Thiat. Baa ngi ci jàmm? di nuyu waa plateau bi yëpp. ñëpp a ngi lay fay, ñëpp a ngi lay fay. Vous allez bien hein? Ouais, ouais, ça va très bien. Il y a monsieur Xavier qui est là, l'initiateur du festival à Sayer Ouvert. Ouais. Ma bàyyi la nga nuyu ko un petit mot hein pour Xavier. maa lay ziar. Ah ok. kontaan naa Thiat. di bëggee Mbaye sama xarit. Thiat waay. Mbaye sama frère sama lépp Mbaye ku baax. di bëggee sama jigéen boobu toog. Eva ku baax sama xarit. di bëggee nag naar boobu toog foofu. non kii la tubaab français la. ok maa ngi koy ziar comme ça bien. pourtant war nga mën a dem ci festival bi ah. oui mooy yoon damay dem. waaw war nañ leen mën a boole de festival. damay dem mais di léegi. sama xol dafa sedd. dama kontaan quoi. te li ma gis démb. man daf may yokk jom. gën a waxtaan ak samay staff. gën a waxtaan ak ñi may àndal ak samay fans. mais dañuy bu Wally Seck jàmbaar la. barke Xaadim Rasul yàlla ko yàlla defal jàmm. amiin waay amiin. yàlla na yàlla wéral cëram. amiin waay. ndax nag man wax dëgg yàlla man sama bopp laa fanaan man fanaan ma kenn. ndax moom fu mu toog ci télé rek. mu ngi wax ci Thiat. mais Wally Seck nag dañuy jàmbaar la ma gis démb ñu def ko moom. man dama koy wax. dama gis benn ay gestes yoo xam ne. wax dëgg yàlla Wally yàlla man daal gudd fan laa ko ñaanal ci barke Cheikh Ibra. d'accord Thiat dama bëggoon yow comme yow moom kenn du la nettali yow da ngaa fekkee. waaw am na ñoo xam ne sax ñu ngi wax te nekkuñu woon ca place ba. waaw. lan moo fa xew Thiat bi ngeen waree yéeg est-ce que annoncé nañ leen comme ni ma ko doon laajee sànq da bëggoon woo Aba pour mu leeral lan moo fa xew fan la mbir mi commencé. annoncé nañ ko ba mu ñëw. ok. ay tubaab benn femme bu jigéen bu tubaab la ku jigéen man li muy xaw ma ko moom Wally moom daa jàng moom yàlla na ko yàlla defal jàmm rek. d'accord waay. au contraire waaye li muy wax Wally man xaw ma ko ba ñëw ba wax ak ñoom ba Wally ay cër gars yi waaj leen gars yi minaat ñëw. ne ko Wally préparé gars yi tubaab bi sax ñëw fa après bi ñu ñëwee préparé Wally tubaab bi ñëw fa. tubaab bu jigéen la. ñu préparé ñun ñëpp rangaloo ma sol sama li ma war a sol ñëpp solu samay rakk ak samay mag ñëpp solu. te ñun Wally Seck ñu woo man li ma wax dëpp ko man Wally ma woo. voilà son bi fan la tàmbalee parce que da ngeen def benn compilation. pour playback ko ci jour bi. waaw est-ce que loolu lu ñu prévaroon la avant pour ngeen def ko wala yéen Wally moo leen woo après ne leen kaa la ñu def benn affaire ñun ñëpp ñu mën a playback. non Wally moom moo def son rek moom moo ko defal boppam. ok. ba pare def ay publicité si sat bi. ok. woo ma woo samay frère woo samay mbokk artistes ñëpp. d'accord léegi balaa nga eggali foofu noonu. waaw. loolu kon mu ngi tàmbalee ci ba mu taxawee ca podium ba keroog. ne maa ngi woo après samay mag ak samay rak ak samay morom. tudd ñëpp wax lu baax. ok kon foofu la son bi tàmbalee. waaw ñooñu ñëwuñu waaye ñun la man la woo man maay maire buteur man maay maire buteur. ok. man Thiat maire buteur bi la woo. d'accord. woo Tarba Mbaye di maire buteur. El Hadj Keita. woo suñu mag suñu papa Fallou Dieng. waay. woo samay jigéen ñoom Mama. Sabel Dieng waay Sabel. Sabel Dieng ak rek mu mujjee bu góor bi. Pama Dieng. Pama Dieng ñun ñëpp ñu am dem ak ñoom ak doomu Mamour Saaka bi ñun ñëpp Talla ja Saaka. Talla waay. waaw. ñun ñëpp di dem. d'accord léegi def ngeen son ba pare ñëw ngeen ci stade bi. bi ñu woowee waxuma la son bi man ñu waxuma waxi stade bi sax. ok. waxuma la waxi stade bi sax yow Yves. studio bi bi fa nekk ñun ñëpp rek. non ñun suñu màggal ko sax taxaw na ñun fi ne nii. parce que rajo bi baax na.
baax na waaw Wally defar na lépp. ok. parce que sëñ ba ndax Wally Seck avant bi ñu defee son ba pare rek. man ak Tarbaat ñun ñëpp kenn ku ne Wally Seck daal yàlla ba defal jàmm ñun du xaar bi quoi ñun yàlla ngi teral. yàlla ngi defal yàlla ngi dimbal ñu jëndal suñu yaay kër defal suñu waajur lu ndax. mais Wally Seck daal man di li ma lay mënta wax moo ci ne. non day gën a dem barke Allah ji Fall dañ koy dégg. ndeysaan. bii ndax aar bi du combat quoi. aar bi du làmb. ñun dañoo war a bëggante yéenante jàmm. du xaalis bi tamit ñun ñu ngi sant yàlla ñun ñëpp. mais Wally Seck ku toogut ak moom doo ko xam. man tooguma ak moom tey yàgg naa toog ak moom mais nit ku baax la. nit nag boo mënee nit ñi bëgg la lii mënut a ñàkk na ko man dama bëgg mu gën a góorgóorlu gën a liggéey rek. te xam na nag man li ma koy conseillé daal mooy seen na gën a góorgóorlu ndax mi fi ne nii nag moom làmb ci li di naan làmb am na waaye woy yi du ay làmb. woy yu nekk du ay làmb dañoo war a yéenante jàmm. d'accord léegi lan nga seetlu démb nee nga da nga gis ay gestes yoo xamante ne yu doy waar la démb. waaye man mais Wally Seck jiite ñun ñëpp ñu jiite ñun ñu ànd ak moom ñëpp yëg ku yëg playback ku yëg playback. ku yëg def Wally Seck yëg deful. jug jot na. léegi Wally Seck maa ngi koy laajte sànq Abba laa bëggoon jot pour mu leer comme moo nekkoon ci scène bi doon présenté ak Sara Wally balaa muy yéeg est-ce que présenté nañ ko pour mu yéeg ci kaw scène bi yéen woo nañ leen ne leen kaay leen. waaw Abba moom si liggéeyam la nekk. ok. waaye Wally rek la bëgg. ok. day liggéey rek nekk ci télé. mais Abba présenté na Wally pour mu yéeg. non Abba nit ku baax la. nit ku baax la. mais man gisuma ko annonce man gisuma ku ñu annoncé quoi. ok waaye Abba dañ ne ko bu la annoncé Wally Seck moo tax annoncé wul Wally Seck rek. kan moo ko wax. xawma de waaye daal en tout cas daal moom daal am na lu fi xam mais Abba moom jàmbaar la Baye Fall la te liggéeykat la. ok parce que loolu aussi sànq ñu ngi doon posé que dama ne Wally Seck sañul yéeg ci kaw scène bi te kenn annoncé wu ko. taxaw nañ fa lu yàgg kenn annoncé wul kenn Wally Seck nag tubaab yi ko jël si. waa réew mi jël si ko te Macky Sall sax Wally Seck la bëgg. Macky Sall Wally Seck la bëgg moom la tudd si télé bi. d'accord Thiat léegi. waaw comme yow yaa ngi woon taxaw foofu noonu. man ragal ma li may wax man moom DJ bi damay wax lu grave man moom xam la ma laay wax. man samay fans ñu ngi may xaar. man ma am lu ma war. man néew ma fi di xeexal kenn. mais Wally Seck dafa doon Baye Fall doon ku baax. te man ñun ñëpp man ay bis la ma jox man ñi may àndal. ok. man ñi may àndal bis la ma jox. Tarba Mbaye jox ko bis El Hadj Keita noonu ñëpp bis lañ jox Wally Seck daal jàmbaar la ko waa di ji man daal li may wax mooy si ne. li ñu ko def mënatuwul loolu. d'accord léegi li ma bëggoon laaj. waaw. par rapport ak yéen bi ngeen di ci kaw scène bi. ndax am na parce que dañu gis ñi fa jaar ñëpp dañu leen présenté ñu yéeg. waaw. ndax yéen amoon na ku nekkoon ci kaw scène bi présenté leen pour ngeen yéeg. man gisuma kenn ku ñu présenté. léegi man sànq dama ko wax fii sànq ma ne. ñëpp a sa topp. gisuma kenn ku fa taxaw di ci dama ne man Wally Seck sañu yéeg ci kaw scène te présenté wuñ ko loolu laa wax fii sànq. professionnellement pour man Wally ak niveau bu mu toll tey ci musique fii sénégalaise. Wally Seck mu dugg see ñëpp a yu sàddi. man damaa jëkk mu ne man ma daal di man xam nga laa lay wax. kenn ku nekk am nga lu la war. man am naa lu ma war samay fans man la ñuy xaar. te ñii ma àndaloon ak ñaandoon ak Wally ñëpp am na waaye Wally Seck ni ma gis man. yàlla na ko yàlla defal jàmm. bi muy yéeg seen ba fekkuñu fa kenn. gisuma man ko présenté man ndax man jànguma français xaw may français. mais dama doon taxale sànq rek naan leen je vis là comme ça prenez-vous oui. man jànguma. mais daal en tout cas daal moo si ne Wally Seck nii. laajal ma ko heure convocation Wally Seck. d'accord yéen Thiat. te li ko def nag li ko def mérité wu ko. d'accord Eva mu ne ban heure lañ leen convoqué woon pour ngeen ñëw ci kii bi. pour ngeen ñëw yéeg ñun heure bi ñëw ñun teel nañoo ñëw ba pare xool. suñu bis yi man bis yi ragal rek man loolu dama ne man ba fi ne sax ay bis laa bëgg di jël man comme li Wally def nii ay bis fu muy dëgg ay bis laa jël samay artistes. man Wally Seck daf ma dool yi. daf ma dimbalee ndax man bis yi mu jël noonu jël ko artistes yi jël ko Thiat Seck. jël ko ñëpp ñu bis yooyu rek ñu jël bis yoo xam ne bis yu classe. am classe. Wally Seck xaalisam la jël di jox ñun ñi doon woy ñun ñëpp Wally Seck dañoo baat ñun ñëpp la jox nag ay millions lañ jox wax lu leeraale wax de. d'accord léegi loolu dëgg la. Ibn Mouhamad. xaalisam la. mais léegi Thiat. tax mu koy def équipe nationale tax mu koy def ak stade bi ñu tijji. d'accord Thiat. waaw. léegi. waaw. annoncé wuñ leen yéeg ngeen gis nañ ngeen taxaw ci kaw scène bi. waaw. ñu teg beneen son boo xam ne du son bi ngeen waroon playback. waaw muy son Fally Ipupa. man xaw ma lu mu doon man. man loolu ma jaaxal man.
d'accord léegi yéen ñaata temps ngeen def ci kaw scène bi ngeen taxawee di xaar di teg son bi. man dama doon barki Seydou man damaa jooy loolu man dama doon jooy man damaa gaaw a jooy. dama gaaw a jooy yow waaw. man noonu laa mel du gis tal moo tere la lii tere la mais du gis tal moo tax ma koy wax. man damay làqatu di jooy xam ne kii jàmbaar la. ñun temps bi fa def waa see temps bi dama am yërmande di jooy xam ne temps bi li ko def taxaw fa nag yàgg fa du yoon. ñun nag papa Youssou Ndour suñu papa la. ña fa teew suñuy mag lañ ñii suñuy kilifa lañ. ndax ñun jegeeguñu Youssou Ndour suñu papa la mooy suñu kilifa mooy suñu lépp. xaw ma lu xew daal waaye daal en tout cas li xew moom ñëpp leer na nañ. d'accord moom seen bët lañ yor. d'accord Mbaye Sy Ndiaye mu nga fa woon. Mbaye Sy Ndiaye mi nga fa baax lool. d'accord léegi xaaral ma jéem a xool Ndiaga Oro wala kenn ci ñoom. waaw. Mbaye Sy Ndiaye ma doon dimbale man moom ma doon dimbale. d'accord Thiat kontaan nañu dinaa jéem a xool léegi Ndiaga Oro. daal ko mu sonn loolu waaye loolu gars yi doon def semi li ñu doon def loolu seen liggéey la. ndax ñoom dañoo daal si bëggoon daal si kaw Wally Seck. mais dañ ko dóor noonu waaye après ba ñu ko dóoree moom laa ilaaha illallaah sonn nañu. Wally Seck jàmbaar daal billaay walaay man daal li may wax nii. d'accord. li mu daj nii daal Sénégal tax mu daj ko. ndeysaan dëgg la. yàlla ko defal jàmm. amiin waay. yàlla na àgg ba ñuy jàkkaarloo nag man moom nag. incha allah. ñuy jàkkaarloo mu nekk Suisse ma nekk Argentine. loolu day neex. jërëjëf Thiat merci beaucoup. ayca merci alors bu ñu mënee jot kenn koo xamante ne. am na ku ne tamit woon PNJ xaw ma. waaw su ma mënee am ñoom ñoo nekkoon aussi ci. ñoo yoroon. tu as leur contact. balance boo mën a jox numéro kenn. waaw je pense ñoom ñoo doon balance son bon d'après li ma gis quoi je pense ñoom ñoo doon balance son bi. kii ay moom affaire dafa war a leer si su jógee wax ci frère Golaye waaw ñu naan ay Youssou Ndour laak ñi ñoo njagalaat ñoo ñëpp waaw. man nag j'aimerais bien ñi nga xam ne ñi nga wax tout le temps ne que sabotage de qui. bon man sabotage bi je pense titre gars yi la ak ñu nekk de la part de parce que tey qui. ñu xamee événement tey loolu. ku nekk sa benn façon la ñuy gis. parce que personnellement. man je vais essayer trouve que à mon sens de joindre Pi. sabotage bi ñuy wax. Pi moo tax Eva. waaw ba nekkul ci wetu Eva nii. woowal ji. defar retour di nga di gis numéro. amul problème woo ko. xaama jéem a jot Pi rek bu fekkee ne disponible na. lan Eva amal ñu ko tuuti rek. Eva wax ma tuuti. d'accord bon xaama ma def ko retour defar ji. Jiji. ok Jiji. ah. heure bu ñu ko convoqué loo ci bëgg man loolu laa ci bëgg xam en fait. ndax dafa tardé loolu la bëgg xam quoi. wala ndax heure bi dafa passé. ndax dafa tardé. ndax heure biñ ko calé woon dafa passé. ndax bon quelqu'un m'a envoyé un message pour me dire que calé nañ son bi 24 heures avant. ok. il paraît mais. il paraît. waaw il paraît c'est-à-dire man je pèse bien mes mots aussi. il paraît. Voilà lu ñuy dégg la nee nañ il a calé le son 24 heures avant. de l'autre côté aussi foog ñoom kenn koo xamante ne ñoo nekkoon ci régie bi wala ci son bi di play voilà parce que benn instant gis naa ñoom PNJ ñoo doon sax jàppale Viviane pour mu yëg ci kaw scène bi. bon personnellement je trouve que c'est insensé affaire du sabotage. bi ñuy wax d'accord alors suñu mënee am kenn rek koo xamante ne mën nañ ko jot après. même Ndiaga Oro aussi je sais pas ndax heure bi disponible na comme moom c'est le manager je sais pas ndax heure bi disponible na bu fekkee qu'il est disponible rek bu ñu mënee may benn temps accorder ñu benn temps comme ça mu mën a am lu mu éclaircir sinon pourquoi pas Wally Seck lui-même parce que il paraît mu ngi seetaan émission bi souvent guddi gi daf koy seetaan wala ñi koy seetaan